salaamaaleykum mbokk téléspectateur ak téléspectatrice bu Chinu TV donc tey ñu ngi leen andil ay xibaar yu bees yoo xamante ni jot naa rote fële ci consul général bu Sénégal bu nekk New York donc balaa loolu ñu ngi leen di présenter sunu ay meilleurs vœux yàlla na at mu bees bi nekkum atum naataange atum tawféex suñu borom defal ñu jàmm. ñi nekk ci tolof suñu borom teggil leen ko ñi nekk tamit ci ay soxla suñu borom fajal leen ko suñu borom wàccee jàmm ci àdduna bi yëpp. waaw donc xibaar bi nekkoon commission boo xamante ni bii waroon na jógee Sénégal ñëw fii ci Amérique ñëw ci ay ville maanaam pour liste bind ñi war a bindu ci liste électorale yi. pour que nit ñi mën a exercer seen devoir citoyen donc mu nekk loo xamante ne ni ñun ñëpp suñu wareef la ku ci nekk war a sàmmanteeg moom ba mën koo matal donc mu nekkoon bind boo xamante ne ni ku ci nekk koo xamante ni war na koo mën a def dafa am ay kayit yoo xamante ne ni maanaam moom nga war a mën a présenter donc mu nekkoon balaa loolu sax ñi ñëw d'abord ci ville yi. comme ni ngeen ko gisee ñoom commission bi dafa am ville yoo xamante ne ci la ñu war a jaar bu ko defee nit ñi mën na ñëw bindu si donc ci njëlbeen bi dinañ ñëw le 13 ak le 14 janvier 2017 fii si Rose Island bu ñu jógee foofu dem Boston ñi def fa le 15 ak le 16 janvier bu ñu jógee foofu dem Philadelphie nag ñu def le 17 ak le 18 janvier bu ñu jógee foofu dem Baltimore def le 19 ak le 20 janvier alors bu ñu jógee foofu daal di noppalu le 21 bi bu ñu paree dem Richmond def le 22 janvier 2017 bu ñu jógee foofu dem Raleigh def le 23 ak le 24 janvier alors bu ñu jógee foofu dem Charlotte def le 25 janvier bu ñu jógee foofu daal di noppaluwaat le 26 janvier bi bu ñu jógee foofu ñëw fii ci Atlanta def fii le 27 ak le 28 le 29 janvier maanaam ñetti fan lay doon foofu ñu jógee foofu nag ñaari ñëw Nashville def fi le 30 janvier alors bu ñu jógee foofu dem fii ci Memphis ba tey ci Tennessee def fii le 31 ak le 1er février bu ñu jógee foofu dem fële ci Saint-Louis def fa le 3 février bu ñu jógee foofu dem Louisville ci Kentucky def fa le 4 février bu ñu jógee foofu ñëw Cincinnati def fa le 5 le 6 ak le 7 février 2017 bu ñu jógee foofu dem ci Columbus foofu ba tey ci Ohio lay nekk le 8 ak le 9 février bu ñu jógee foofu dem fii ci Indiana def le 10 ak le 11 février bu ñu jógee foofu daal di dem Chicago def fa le 12 ak le 13 février bu ñu jógee foofu daal di dem fële ca Michigan def fa le 14 ak le 15 février donc loolu mbokk yi moo nekkoon. ville yi nga xamante ne nii commission bi dina fi jaar te mu nekk loo xamante ne ñu ngi leen koy ñaaxaat encore une fois de plus que ku nekk dem matal devoiram boobu noonu mën a bindu ndax tamit mën a bokk ci ñi di décider mën a bokk en fait ci ñi di fale ak di folli. waaw léegi documents yi nga xamante ne maanaam dinañ ko laaj maanaam bu nit ki di ñëw pour carte d'identité biométrique yooyu noonu yi nga xam ne dafay am puce CEDEAO bi. danañ la laaj originalu wala copie carte d'identité nationale d'identité bi Sénégal numérisé bi wala original plus copie carte électeur Sénégal numérisé bi ñi nga xamante ni defal nañ ko à défaut de loolu boo yorul loolu war nga andi sa original ak copie passeport bu Sénégal plus extrait de naissance donc datant au moins 1 an maanaam bu datee au moins 1 an. donc inscription yooyu noonu dana concerner bépp sénégalais boo xamante ne ni am na fukk ak juróom ñetti at maanaam 18 ans donc loolu mbokk compatriotes yi lii moo nekkoon xabaar yi nga xamante ne jot nañ koo taataan fii ci consul général bu nekk ci New York encore une fois de plus ñu leen koy ñaax di leen ko ñaan ku ci nekk ci ñun dem bindu ji ku ci am tamit ay laaj yoo xamante ne nii
yaa ngi ko ci soxla pour que nit ñi andi la ci ay gindi donc ci suuf vidéo bi mën nga ci def say comment wala boog nga def say laaj bu ko defee nit ñi mën la gindi ci fépp loo xamante ni wala boog lépp bépp laaj boo xamante ni am nga ko sa xel bu ko laaj. donc mbokk yi loolu la ñu andiloon di leen sant di leen gërëm di leen remercier aussi itam ci seen seetaan Chimie TV ok jërëjëf.